mbokk yi nañu bàyyi xel ci ni adduna bii ñu nekk ni ko ñenn ji di waxe ay caaxaan la. amul jenn jëfi àdduna judul dem alaaxira. bépp responsabilité boo am ci kaw suuf sa yëngu ak sa dal daañu ci xisaab. yéen saa sam dem na ba wax ni daañu xisaab nit lu toll ci ni gis nga boo jëlee xooxu tàndarma nga lekk ko ba mu jeex nga xar xoox ba boo xoolee saal ba ca biir am na morceau bu weex bu ndaw bu koy enveloppé. yonent bi nee na jëf lu mu tuuti tuuti ci kaw suuf boo ëllëgee yàlla dana xisaab ci lu toll noonee. woy leen di abonné suñu chaîne bii di Al-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla ci xéewalam yi delloo ko njukkal sant ko kañ ko ci tawféex jim ñu defal di seede tey saxal tey dëggal ni mooy benn buur bi ñu war a jaamu te waruñu koo bokkaaleeg dara. di seede tey saxal ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gannaaw bam doonee ab jaamam tànneefam la ci mbindeef yépp mu jël ko yónni waat ko ci jaam ni alayhi salaam. yal na yàlla dolli ko ay xéewal moo ko njabootam ak saxaabaam te musal leen ak ku jaar ca yoonam wa ba keroog yowmal xiyaam. naaw loolu mbokk yi nañu bàyyi xel ci ni way gëm yàlla yi te muy dëgg ca ñoom ñooña ñooy ñi yàlla méngoo seeni mbir ci kaw suuf. ñooña ñooy ñi ragal yàlla te borom xam-xam yi dañuy wax ni ragal yàlla buñ ko doon tënk mooy fexe bali la yàlla sant nga def ci sa kem kàttan waaye ba fexe balam lay tere du la ca seen subhanahu wa taala. ñooñee nag nga xam ni ñooy aji gëm yi te nekk ci ndigali yàlla yi de moytu tereem yi saa su ne yàlla da leen di ubbil bunt yoo xam ni bu xat-xati jamono taxawee muy fii ak fa ñu jëm yàlla da leen cay génne. waaye foo leen fekk xel mu dal lañuy demee ndax xam nañ ni dañoo tegu ci ak njub ga yàlla santaane woon te daañu góorgóorlu bu baax a baax seen kem kàttan ci jëf lu baax loo xam ni ca la ñuy mën a amee ngërëmal yàlla ca la ñuy mën a dajeeg ngërëmal yàlla yàlla nañ ci yàlla boole. mbokk yi gaa yooyu nag yàlla tudd na leen ci alquran lu baree bari wax ni ñooñee day ku ca bokk doo am looy ragal fii ñu nekk waaye doo am looy tiitit fale ñu jëm. lëj sa kanam amoo loo ciy ragal waaye le wees sa ginnaaw it amoo ci benn njàqare xel mu dal nga cay demee ndax xam nga lañ ca def. mu wax moom subhanahu wa taala ni ñi nga xam ni gëm nañu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ña nekkoon ca diine yonent yàlla Muusa alayhi salaam ak ña nekkoon ca diine yonent yàlla Isa ak ña nga xam ni sax gëmoon nañ yàlla te yàlla wàccewul ci ñoom ab yonent. ñooñee gëm ni yàlla am na te bis penc dana ñëw saxoon ci jëf lu baax yàlla nee na bu ëllëgee maa leen di fay la ca seen kanam duñ ci ragal dara waaye lañu wees seen ginnaaw duñ ci am njàqare mooy duñ ca tiit. ñooñe yàlla tudd na wax ni mooy gaaya nga xam ni lépp lu ñuy def dañ koy def ngir jëmmi yàlla ji dañ koy sellal ngir jëmmi yàlla yéena ji ci seenub xol boo ca demee yàlla rek nga cay fekk. ñooña buñ koy jëf seeni cër dañ koy noot ngir sàkku ca ngërëmal yàlla nee na ñooña bu ëllëgee ñooy tàbbi àjjana ñooy am ngërëmal yàlla. mu wax ni ku jox léppam yàlla subhanahu wa taala boole kook sellal ko yàllaa koy fayal boppam te du am lu muy tiit du am lu muy ragal. ñooña nag yàlla nettali ñuy wax ni ñu ñooña jëy seeni jëf ak seeni melokaan lépp dañu koy sellal ngir jëmmi yàlla daañu ko rafetal bàyyi xel ci responsabilité bañ ca amee waaye lañ cay sàkku lépp mooy ngërëmal yàlla. xooluñu nit ku leen ci xooluñu ku leen di surveiller xooluñu ku leen di inspecter waaye xam nañ ne am na bët boo xam ne du teggeeku ci ñoom bët boobee ma nga leen di xool moo xam luñ nëbbu lañ def wala lu fës loola dara ump ko ca moom subhanahu wa taala. ku mel noonu nag mbokk mi bu nee fii ci àdduna bu liggéeyee ba noppi bu waa àdduna ne dañu koy saytu ca la nga doon def kooka bu fekkee ni amoon na taxawaay bi
laa xawfun alayhi wala huwa yaxzanu du am lu muy tiit ci audit bi ci kanamam waaye du am njàqare ca la mu jiitaloon ci ay jëf ndax xam na ni ba mu ko dee def da koo defoon ngir jëmmi yàlla xam na ni ba mu koy def da caa defoon taxaw ca àq ja def ko kem kàttanam kooko du am lu muy tiit du am lu muy ragal waaye bu dee ab safaan nga def nag amaana buñ nee la dañuy saytu mbaa ñu la dañuy auditer mbaa ñu la da ngay xool la nga jiitaloon nga am looy tiit mbaa nga am looy ragal loola nag olof yi dañuy wax ni ku jëlul jooy yaa xam la ngay jooy bokk yi nañu bàyyi xel ci ni adduna bii ñu nekk ni ko ñenn ji di waxe ay caaxaan la amul jenn jëfi adduna julul dem alaaxira bépp responsabilité boo am ci kaw suuf sa yëngu ak sa dal daañu ci xisaab yéen saa sam dem na ba wax ni daañu xisaab nit lu toll ci ni gis nga boo jëlee xooxu tàndarma nga lekk ko ba mu jeex nga xar xoox ba boo xoolee saal ba ca biir am na morceau bu weex bu ndaw bu koy enveloppé yonent bi nee na jëf lu mu tuuti tuuti ci kaw suuf bu ëllëgee yàlla dana la xisaab ci lu toll na ne kon yow nan nga bëgg a yore ay fonction yi àdduna mbaa nga nekk ci nit mbir ci àdduna di ci yëngu te naan loola fii la yem ci àdduna da ngay nax sa bopp ndax da ngaa yem yow ci àdduna déedéet bis dana ñëw da nga faatu ndax xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala te boo faatoo loo doon jëf ci àdduna bu fekkee ne amoo ci woon taxawaay bi foofa la tiitaanga ji di ëppee foofa la njàqare nga di ëppee kon fexeel ba li ñu lay dénk nga sellal ko bàyyi ci xel sa digg ak suñu borom subhanahu wa taala moo tax yàlla waxoon ñu ni ñu ku rafetal ni mu jébbale boppam yàlla sellal ay jëfam kooko yàllaa koy fay bu ëllëgee te du am lu muy tiit fii du am lu muy ragal fa ñu jëm te du am njàqare ci li mu jiital ci ginnaawam kon nañu bàyyi xel ci ni mbokk yi fonction yi àdduna yi yemul àdduna waaye day dem alaaxira lu ñu la ci dénk lu mu tuuti tuuti na nga ko bàyyi xel ci ña la ko dénk bu dee kenn nit la da nga ko layoog moom rawatina nag bu dee mbooloo la ko dénk wala am réew mas naa wax fii ni ki jël fukki dërëmu Oustaz Diop la jël waaye yow mi jël fukki dërëmu askan wi fukki million yi sénégalais ngi jël ak juróom-ñett mbaalu ko ëpp ndax ñoom ñëpp daañu la ko baal ndax ñoom ñëpp daañu la ko jéggal te yéen saa sam wax na ni dërëm boo téye ci àdduna nga am ko bu yawmal xiyaamee yàlla dina la laaj min ayna iktasabtahu wa min ayna anfaqtahu fan nga jële woon dërëm boobee te fan nga ko dépensé waat daañu ko laaj kon seetlul bu baax li ngay am ak li ngay wut yàlla wax ni ñi jébbal seen bopp yàlla subhanahu wa taala ñooñu day amuñu lu ñuy tiit amuñu luy ragal ndax sellaloon nañ seen digg ak seen boroom waaye sellaloon nañ seen digg ak seen jaami yàlla yi sellaloon seen digg ak àdduna ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquuna yàlla nañ ci yàlla boole yàlla wax ni ñooñee bu ñu demee ëllëg yowmal xiyaam ñooñu àjjana la ñuy jëm te mooy ñan mooy gaaye nga xam ni ba yàlla yónnee ay yonent ya di bégle ku def lu baax yàlla tàbbal la àjjana yonent yi di xuppe ku ne ci ab safaan boo yaa faatoo yàlla tàbbal sa wax yàlla nañ ci yàlla musal nee na yow nga takk laxasaay gëm yàlla sellal say jëf sa digg ak yàlla kooko amul lu muy tiit amul lu muy ragal borom xam-xam yi wax ni nag maqaama moomu daraja jooju doo am looy tiit fii doo am looy ragal fii fa ñu jëm doo am loo fay tiit doo am loo fay ragal bokk na ci li koy maye lii ñuy bëgg a wax yàlla ba muy wàcce moom aadama dani ko dem leen ci suuf dinaa leen yónnee ay yonent ku topp njub gama leen di yabal kooko du am lu muy tiit du am lu muy ragal qul naa ihbitu minha jamian fa imma ya'tiyannakum minni hudan fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun koo gis muy tiit koo gis muy ragal rek daan ne ku ci ak njub yàlla nañ ci yàlla musal mu wax ne bokk na ci lii maye loolu nga góorgóorlu ba ndigali yàlla yi nga def ci sa kem kàttan ni ma ko waxe léegi dem saa sam waxoon nañu ci hadis ni ñu doomu aadama bi defalul yàlla lu gën li ko yàlla farataal ci moom bala ngaa mën a saraxe asaka war la da ngay génne asaka pare bala ngaa mën a naafila téeméeri rakka guddi daa fekk nga julli suba tisbaar takkusaan timis gee soo ko mën a naafila bala ngaa mën a woor at mi yëpp daa fekk nga woor weeru koor ndax mooy li yàlla farataal ci yow leneen loo ca def nag suñu borom soo ko xam ni jaam bi mi ngi góorgóorlu te waxoon na moom yàlla ni jaam bi bu doxee wut si ma waaxu wuti ko su waaxoo wut si ma jéego tànk yu gën a gaaw yooyu fekki ko nee na bu dawee wut si ma nag
ma jóg dajeeg moom te loolu mooy kenn ku ne sa kem na nga doxale sa digg ak suñu boroom noona la yàlla di teeroo yàlla nañ ci yàlla boole. yonent bi yàlla wax ñu ci alquran ni gaa yi gëm yàlla tey def lu baax di taxawal waxtu julli juróom di génne asaka ñooñu yàlla moo leen di fay bu ëllëgee te duñu tiit duñu am lu ñuy ragal foofee ñu jëm. waaye bokk na ca ba tey liy maye loolu nga rafetal sa digg ak jaam ñi muy jaami yàlla loo ñu waxoon léegi. kon da ngay gis ni nit ki yàlla ëpp bariwaana wala li ëpp saa yu waxee ci alquran amanu muy diggam ak moom dajay teg wa amilu saalihaat boo rafetalee sa digg ak sa borom rafetalee sa digg ak jaami yàlla yi. mu wax ñu ci alquran ni ñu ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko dépenser ci yoonu yàlla te bu ñu ko joxee ba pare fa la ñuy yem duñu ko wax. doo jox taala jum dépense ba noppi mu génn romb la di dem nga toog ak Oustaz Daouda Diop amaana bàyyiwu leen xel wala gisu leen nga an ko xool ko ma ngee di dem te moo ne dem bam ñàkkee dépense ci man la ñëwoon. baa nga bàyyi ko ba mu nekk ci mbooloo ma ñuy wax nga ni ko xanaa dangaa fàtte ni démb maa la joxoon. ñaar yooyu boo ko defee ñàkk nga sa alal te doo ci am ngërëmal yàlla subhanahu wa taala ndax moo waxal boppam ni kenn ku ne la ngay jëf rek loola la yàlla di faye. te borom xam-xam bu mag day wax ni sa alal yi boo koy def ko ci ngir jëmmi yàlla ndax boo ko joxee ba pare dina dem te boo demee ba ñàkk ko te defee ko woon ci ngir jëmmi yàlla nit ñi dañuy toog te naan fii la daan tiitaru daan wanewu duñ la ñeewante. waaye boo ko defee ngir jëmmi yàlla dinañ ni kat alalam ji daan na ci jaamu yàlla te bu ëllëgee yàlla dina la fay. kon bu sa alal ji ngay def ci jaami yàlla yi bu ko yàq ci saw làmmiñ bu ko yàq ci sa yéene waaye def ko ngir jëmmi yàlla. nee na ñooñe bu ëllëgee mbégte la ñuy am te xéewal la leen yàlla di defal te duñu daree la lu leen di tiital mbaa lu leen di jàkkaarloo. mu wax ni nag ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla te tënku ci siraatal mustaqim ñooña amuñu lu ñuy tiit amuñu lu ñuy ragal ñooña mooy ña nga xam ne bu ëllëgee ñooy dëkk àjjana la leen yàlla di faye yàlla nañ ci yàlla boole. kon yàlla nañ yàlla boole ci ñooñi nga xam ni duñu am lu ñuy tiit fii ci àdduna waaye duñu am lu ñuy tiit ca la ñuy fa ñuy fekk ëllëg ndax xam nañu lañ doon defoon nañ ko na ko yàlla santaane woon wala def nañ seen kem kàttan. yàlla na yàlla boole ñu ak jubal yàlla na yàlla taxaw waa Palestine yàlla na yàlla delloo si fa jàmm yàlla na yàlla màbbal kéefër yàlla na yàlla noot Israël ak képp ku leen di jàppale yàlla na yàlla yëkkati jullit ñi ak fu ñu mën a ne ci kaw suuf. rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabana. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees